imaginal nga nek ak sa natango ni liggey jeki jeki rek gis ko mu daanu xam wala bok ya ngone keur ga di togu gaz bi lak la bo xoli sa der bi wala nga gis nit bu la jégué di fat am problème noy wala nit crise cardiaque daanu sa kanam situation yu melni bo ko gisé li ngay ñëk bëgg def moy walu nit ki ndax kat nit nitay garabam te bakkan da for waye bo bëggé walu nit ki te xamo loy def bo moytul mën nga ko gëna sonal mën nga tamit né comme ko xawma lima wara def waye mo wo sa peur waye wax ji moy temps bi sa peur di def pour ñëw est ce que dinañ fa fekk luy dundu jarna baye xel ko li gën moy nga xam li dal nit ki wo sa peur bu ko jaré ba paré defal ko ay paju ñëk le temps que ambulance bi di ñëw nan lañu défé ay paju ñëk loolu lañ leen di jangal ci vidéo yi ñu tuddé walu nit ndax nit nit ay garabam bu nit xamé lo wara def bu nit laké lo wara def ak yenen vidéo mo ngi ci chaîne bi ko dem na sélan ko gaaw pour nak ñi nga xamantene dañoo bëgg ñu défal leen ay publicité ci chaîne bi mo xam ci ndjay bi ñi nekk liggéey bi ñi def service bi ñi joxé wala ci sen entreprise wota leen gaaw ci 77 773 94 83 su ko défé ci ay ndëg yu yom nga am ay client yu bari kon nak bul tardé wota leen gaaw dalen ak jamm ci sen premier episode histoire noy ci vidéo yu passé wax nañ ci suñu mam adama alayhi salam ki yalla sax ak loxom mu nek nit bu ñëk malaka yeb su jor ci kanamam pour ñi nga xamantene sétane kuñ ko nañ ko dem sétane da sétane ko moy tax ngeen mëna comprendre histoire noy bi adama mo nekkon prophète bu ñëk ci aduna ruwam delu na ci suñu borom waye ba tay ñiñ ñeng continuer di bolo di jaamu yalla lu toll ci ay siècle yalla kessé lañ dan jaamu adama sasna doom ji di sit pour mu jallale message bi après mom après ay siècle c'est la yalla yone ben prophète bu tuddu Idriss alayhi salam Idriss prophète la waye du messager da déclarer wul ay loi yu bes pour diiné gi ndax ñiñ ñeng jaamu yalla ba tay kon mom dafa ñew rek pour fatali len té digal len ñu def lu bax moytu lu bon kon Idriss prophète la ci prophète du Yalla mu mag bi Idriss bokko na ci ñu gëna jaxlaf ci prophète yi amul kenn ku mbaay ci aduna té jangaluko pour mu def lu bax té moytu lu bon ba Yalla mu mag bi am lu ko xamal Alla ko xamal o Idriss bës mu nekk di nga am ci sa balance lu toll ak tiyaba wu ñi nekk ci aduna bi yépp ñi nekk ci aduna bi yépp ñi daan dundu ci jamono bobu lutax da kiy woné lu bax dina ci am tiyaba même bu féké né benen nit moko def Idriss dafa liggéey pour nit yi nékkon ci jamono bobu yépp di jaamu yalla si nonu sa su kenn défé lu bax day doléku ci blanche tiyaba wu Idriss alayhi salam Idriss dafa contane bu mu yégué lolu ba ñaan yalla sax pour mu yokk dundam ben bëss ci la gissé ben ci malaaka yi si nonu ci la Idriss waxé malaaka bi bo gisé malakal mawdi waxuma yéxal sama dé Idriss xamone na ni bës mu nek dina am ci blansam bu tollok tiyabo nek ci aduna bi yépp ci jamono bobu daw lu neex dina insté bép nit pour muy jangal nit ñi ñu def lu bax Idriss ñaanal lolu malaka bi waye malaka bi tontu ko niko lu ta do yégg yow sé bop ci kaw asaman ci pour ñaan lolu malakal mawdi si nonu ci la yéggé ci kaw malaka bi ñu jubali ci kaw asaman yi asaman bu ñëk ñaarelu asaman ñettelu asaman ba ñettelu asaman ci lañ tassek malakal mawdi ci la ko malaka bi nuyu ba paré ne ko Idriss mo ngi lay nuyu yow malakal mawdi ci la malakal mawdi fayé nuyu ba paré ne ko lan la Idriss soxla Idriss dafa bëgg nga yokku dundam la motax mu bëgg lolu daf ko bëgg pour ay tiyabam mëna yokku wa légui ani mo mom Idriss Idriss mo ngi ni ak man lolou ci ñentelu asman la xewé ci la malakal mawdi ne Allahu akbar Allahu akbar suñu borom mo ma digal bu mu jël ruhu Idriss sa ñentelu asman té néna sama xel nan la mëna nekké Idriss mo ngi ci aduna té suñu borom mo ma digal bu mu jël ruham sa ñentelu asman yéme na waye ma ngi ni bamay wacc ma tass ak mom ci ñentelu asman ci la ko malaka bi laajé
ñaata moko déssé ci lu wara dundu malakal mo ri tondu ko niko liko déssé motul sax xefa xipi. Si nonu si la yalla jëlé ruuh Idriss jaarale ko ci malakal mawti sa ñentelu asaman. Idriss non la déssé sa ñentelu asaman te bu fa yëneñu bi sallallahu alayhi wa sallam jaaré bi mi riñaan Idriss nuy nako te nénako dal ak jamm yow yëneñu bu yew wi. Idriss kene ci prophète yalla mu mag mi la moy kañoo ñentelu asaman te après mom ñi ngi continuer di polo di jaamu yalla batay ñi ñu continuer nañ di jaamu yalla té bolawuñ ko ak dara ci dir bu guddou depi bi arama gaño nit ñi bolo nañ di jaamu yalla du toll ci 10 siècle té ben siècle nekul forcément 100 ans comme tay way bo motul 1000 ans dess nañ lu yag di bolo di jaamu yalla bu sour bi sétane yi défé liñ bëggoon lan lañ bëggoon amon ay walu yi daan jaamu yalla bu ci melni wat soa yagut yaw ak nasr muy juromi walu ñoñu yalla lañ dan jaamu té sen askan dañ leena bëggoon waye bu juromi walu yoy gaño c'est la sétane ñoy sen askan ne len waye la mo tax doon def ay statut yo xamantene dañu ndurok ñom comme ça ñu gën leena mëna jappalé ngén jaamu yalla mu mag mi ci nonu c'est la ñi ñi défaré ay statut yu ndurok juromi walu yoy li ñi gëna dem après ay génération c'est la ñi ñi commencé di jaamu directement statut di len défaral ay sacrifice. Té ki ñu ñëk jaamu après yalla moy wad lolo waral ay tour yu melni abdou wad manam jaamu wad amun bu ñëk wad mo walé yu la won way ñi ñi mom lañ daan jaamu ci place yu yalla mu mag mi c'est la yalla yone message bu ñëk pour mu woté diiné bu bëss moy kan Nuh wala Noé alayhi salam bi Nuh woté diiné bu bëss borom xam xam yi njiti ak borom alali ñu ñëk juk ci woté mbi mo ngi melni yonenté yëpp rek buñu woté noble askan bi ñoy ñëk juk c'est la ñëwé ci Nuh xam nga liñu wax Nuh dañ ko né yow Nuh li ngay wax ni moy wéddi té rër dëgg est ce que Nuh tontu na len té xol ni mu doy waré ki woté pour ñu jaamu ben yalla bañ ko bokalé koku lañ né dafa rër té ñi nga xamantene ñoy jaamay statut diko bokalé yalla ñoo ñoo am dëgg ki woté pour ñu jaamu yalla koku rër nan la len Nuh tonto Nuh yonenti la bu mënon warate sagawul way daf len ne yeen sama askan amul ben reer bu nek ci man yonenti yalla la borom asaman ak souf damay jallale message suñu borom te ay conseil yu deggu la len di jox te xamna ci yalla li ngeen xamul kan mo gem ci lu Nuh andi miskini ak badolay ñom ño gënon deggu ke nobli ci la nobli tonto Nuh ne ko kan mo la top Nuh badol yi nek ci askan bi badol ak miskin yi nga xamantene duñu sa and ak ñoom te ñun nga xamantene ñoy nitu magi borom alali gëmuñu la ay badol yi la top sans xalaat te gis ñu ci yeen li ngeen ñu ëppalé xana kay dañuy japp ni ay fen kat ngeen ci la leen Nuh tonto ne leen obligé wuñ leen pour ngeen top suñu diiné bi est ce que dañ leen ko wara imposer te yeen bëggo leen ko ci la ko noble laaje de ko wa legui Nuh lan nga soxla bu fekke xaliss nga bëgg dañ la ko jox Nuh tontu len ni len lajuma len alal sama salaire yalla rek moko yoré té da ngeen di ay nit yu xamul ba do la ak miskini wërma di julli di jaamu yalla suma len baye yalla dina mu mbugal té su boba kat momay walu ci yeen mu wax len pour ñu xalaat ak xel bu sel ba paré xamal len ke ni mom du malaka té neeku tammi kuy xam li ñewagul amul alalu asamanik soufi nit la comme ñom waye mom moy message bu ñëk yalla mo xoy yoni pour mu wolen ci ñu jaamu yalla kesse bañ ko bokalé na ragal na pour ñom mbugal yomar xiyam est ce que noble mu ci nañ kam ci lu Nuh wax ñaat ak la top di len war di len wo ci diiné bi na lañ dan réagiré bu Nuh ñëwé di wax ba nit ko gëna ciégué ku ci melni jabaram ak doomu mi gëm nañ ko fa la Nuh mujjé ak ñiko gëmul loolu ñi ki ci épisode 2 bi di ñëw inshallah histoire noé li mo nekkon épisode 1 bi bu fekké neexna la bul faté nga aimé vidéo bi partager ko ak sa xarit yi ndax ku nekk war na xam jaar jaaram
bu fekké nak yaangi soko sétal suñu vidéo xamal ni kat ci chaîne bi vidéo yu am solo rek lañuy def kon abonné wul gaaw activer cloche bi comme ça vidéo buñ tuko rek nang comme ça sa yott directement wassalam.